journée bi nga xam ne moom moo war a am fii ci le 4 janvier arène nationale. Mass jël ko defal fi tëgg. muy combat yoo xam ne bu jàllee dëgg naa bii dina na grand combat. ba ñëwaat ci beneen combat bu tey ñoom ñaar boo ñëwee ñoom laa fi njëkk fekk lu kenn ku di xiir sa morom. te yéen a may woon ah. day balaa jaar sa nga présenté wax yow la ko. bisimilah. ah kon balaa jaar nga Papa nuyu naa waxal bu baax dee ko. waxal dee ko kirij waxal. dee ko kirij. bii mooy septième combat. dee ko kirij dafa mel ni da ngaa ñëw ko kirij sa waay. combat moom ñu ngi ñaan ba làmb ji fi benn mbër yëkkati na may gaañ ndax promoteur bi seen jël la comme yéen investi képp ku fi yëkkati na lay gaañ ba porte fi malade da lay disqualifié doo doon bëree ndax dañu ko war a jàppale nga ne da ngay ñaan ba bu mu dal yaakaar na sa waay dawal nan nga dana ñëwee la bu xeexee mën ngaa doon ñu daal dinaa ñëwaat ci yow ah yow de kirij moom nag man na fekk naa camion paal kirij yëkkati sànq nag song naa la nga dem kirij bi amul limite ndax yaakaar ci dafay jëndi maa def dana neexee bu waree xaj ñu bàyyi la ko présenté wu Mass tey su nekk grand fay na de. waaw la kan d'accord mais ñii seetaan pour ñu mën a xam et cetera kii waxtaan la. waaw lii mooy seen combat. lii mooy seen cinquième combat. nga daal ci koo xam ne tey nee na boo xeexee ñu mën a daan soo bëree ñu jàpp jàngal ndax moom jëm dem di yow. ah. da koo fay. signalé ko ko. non lii doo ko am comme Souleymane. ah. man sax maa ngi dem mais xaw ma sama micro fu mu toll man. dugal naa rek. testé naa nag avant muy dugal. xam nga lu may bañ lëkkaat jot ñu ñëw fii di bëre ngeen nekk fii di sàmba yaa na ngaa jëbali nit ñi géey kenn ku nekk wax na moroomam boo taxawalee da ngeen fexe ba ku ne li mu wax na ko sàmm ndax àdduna ngi leen déglu te nit lu mu narul bu ko wax nga ne bu taxawee combat bi yàlla bu ñëw fan ci stade bi ah dana ñëw déggoo ma ne kii ñu ko gën a biir laa bëre si ginnaaw kii moo gën a noos ñi may bëreel ñi nii déggoo ma la sama njëkk yow taxaw nga ma ay say mbokk déggoo ma ne yow li nga dugg fii nii gineel fii micro bi kii fu mu dugg fii nii gan la fu mu dugg fii nii gan la jegante leen ngeen seet jegante leen ngeen seet du yaakaar ni wala doon koy laajte mooy Jalla waaw moo bëgg nga xam rek waaw sama tur laa yore de dama lay jóg la kirij ban yow kirij daaw ni éwi mais xanaa dana la ay laaj laaj kooku la dama dégg laaj waaw jongo moo de boo xoolee bi day fly rek daw du daw de boo xoolee bi day fly amul ay dafa amul escale fly to fly kale bii moom moo ko kii delta la bii delta la ba xeere bi comme xeere bi teg soo waaye ah déggoo nga soog
ma fii la Aliou Dia. d'accord ak wooteel kii bi la ak xeer bi yëpp wooteel ah waaw drapeau bi drapeau ki ñu ko tuddee suñu confrère muy Jimbori muy koo xam ne moom tam yaakaar naa ni mérito na sax lu raw lii jàmbaar la mi ngi nekk ci am solo moom tam ñu koy féliciter d'abord Jimbori ñu ngi ñaan sa drapeau bi yàlla nekk ay 30e édition ñu ngi la ci féliciter ci ànd ak yow nag parce que nag wax dëgg yàlla liggéey nga ci média loo xam ne war ngaa mën a am drapeau suñu biir ñu ngi lay féliciter Jimbori waaye yéen a ngi bëri drapeau boo xam ne drapeau bu bari coow drapeau boo xam ne drapeau bu kii drapeau boo xam tey ku ci feeñ dootoon ne bu boobu faaw waaye ku ci daanu ay daanu ay drapeau ji bëri ko daanu kan drapeau ji bëri gi bëri Delta su bëree mu neex su baaxoo mu neex mu def day neex su ma ñëwoon taxaw sax day neex ñi ko mën a ñëw taxaw man xaaruma si dara barki am xaaruma si dara dégg nga man xaaruma si dara xaaruma si ma xaar si dara dara daal si sax daa may dégg yow taxawal rek yaa ngi sarde sa boobu de dégg ma de biir yooyu de lu leen la wax Delta nga ay xeex wax rek ma ngay wax dama lay wax rek kon dama xeex rek ma sëg mooy xeex xam nga xeex da xeex sa morom da nga ko ñëwee dama fekk mu taxaw muy dóor ma fekk loxo jàpp daan daan la seexal moom jàpp daan la seexal moom mais loolu yow fii loxo bi jàpp daal. lu nekk ci bëri xanaa di xool ndax naa xeexal moom. ndax nga jàng lu xeexal moom kii jàpp daal laa seexal moom. mais tax sa waay man xaw la xeex daal. waaye kii kenn war koo xeex. mais à chaque fois su ma amee combat damay daw wala. incha allah dama ko ñaan rek moom mu ñëw mais sa waay dafa incité ci nga dëggal sa bopp. loolu laa ko ñaan rek c'est que comme bu ma koy wax. kaay leen ngeen jege si leen jege si leen ngeen ñaan ngeen jege si leen ñaan ma xool. barki am na sama xel neexul sax naa def loo xam ne bi ñu dégg ñu naan mbaam bi ñu dégg ñu naan mbaam arrière la bañ te mosuma gis sama làmb seet nga man ma arrière man ma sa arrière yow do feebar man di ma arrière yow yaa si ma arrière yow ma arrière la yow yow yaa si ma arrière am bi si la ma fess loxo jàpp daal la seet su ko ma yow ay léew xam di ko maa ngi fekk si nga nekk mu jël man daal affaire laa wax leen rek. bi di yooyu di wax rek bi di yooyu di bool bool d'accord wax yow yow boo xam ne isa do jàng ñaw yow boo xam ne wax la yow bu gaay bi ado xool waaw d'accord léegi nag woote moo des léegi woote xaaju la nga jàkkaarloo woote woon ñi la jàppale ci biir ndax soxla nga ku la jàppale rawatina ki ñu tuddee lamb ji muy Jimbori bi dana la jàppale wooteel gaaw. Xaadimu Rasuul jërëjëf waaye mënu ma la jël de man damay liggéey de dama fàttee def affaire bi mode avion quoi xaaral ba pare ma profité def ko mode avion mais oppo bi lay na réseau lii mu laa yàgg bëgg sax jàppale leen xale yi flash bi sax wala jaru ko gox yi jàppale leen xale yi ñu mën a ci kaar yi kenn biyee na ñëw parce que ay xale lan tam soxla nañ jàppale aussi. karabaat laa bëgg a jënd karabaat bi yokk sans fil di dugal affaire bi fii di ko dugal ci biir di ko gerte gi micro mooy gën a am doole man moom laay jënd. d'accord li des nag mooy dañuy bàyyi ba après ku daan la ko gërëm ci woote ñëw waaw man nag sama tur laay commencé maa ngi woo sama waa Gane laay fekk di woo sama waa koñ sama waa Gane wala mooy ñëw ba waaw mais loolu laay dëkk woo waaw di woo sama waa Gane di woo sama waa koñ di woo l'ensemble zone 7 de Grand maa ngi woo ñëpp ci Grand di woo ma bàyyi ma kenn di woo waa Thiaroye sur Mer sama famille waaw maa ngi woo baax di woo waa Waalo l'ensemble maanaam Waalo yëpp maa ngi woo waaw di Waalo yëpp maa ngi woo maa ngi woo waa Waalo surtout nag sama dëkk boo xam waaw boo xam maa ngi bu baax a baax waa Chakon Diagne maa ngi bu baax Waalo nag ki ma ko jëm naa ne yéen a ngi dégg lu bëri ñuy wax nee na seen dëkk daal def ay kaar ñëw man damay nag ngeen
préparé ñu wax ngeen ko ngeen def lépp préparation bi lépp ngeen ñëw incha allah le jour le 4 janvier incha allah le 4 luy xew. daal wala bëri. kii bu doon taxawee doon ko doon daan bu bëree ma jàpp ko daal le 4 luy xew. kaay ma yegale woo ne ka woo Sidibé professeur Sidibé kenn du moom ci man maa ngi woo ci combat bi yow laa ko bàyyile combat bi sa combat la nga jàpp ci xam nga di jàpp di woo ñoom waa Ibou Ndoye l'hiver maa leen woo bu baax di woo sama grand frère yi sama waa koñ sama gars yi waa Fresh Boy maa leen woo ci combat bi bu baax waa frère de sang sama ami d'enfance yi waa Bokkal maa leen woo bu baax a baax ci combat bi di woo waa Mbaar mi sama gars yi sama tof yi maa leen woo waa Mbaar mi Ndiol Delta gars yi maa leen woo di woo Sow Malick di woo sama gars yëpp daal xam nga ku lim da ngay juum. waaw di def nañ ko denc fay ba léegi moom nee na boo xeexee bu dul xew la xam. woote woote d'accord le 4 lay xew déedéet da la boo xeexee bu dóor la luy xew la 4 aja waaw. di woo tamit meeru Kombal Ones Boy ak tamit Ngor Diop ak ñoom dafa jeex maa ngi woo bu baax mooy jàpp si taal yi waaw ma meeru Kombal am bu baax ak Awa Cissé d'accord luy xew la 4 waaye nga ñëw bu ko defee man incha allah maa ngi leen di baax. moo taxoon nag waaw kii fa xelum neexul xam nga lu ma wax maa ngi woo autorité bokkal yëpp waaw bokkal seen autorité yëpp maa ngi leen di woo ci combat bi ngir yàlla wala ngeen jàppale seen doom ci sukkaat seen kanam yàlla sama loolu xew la yi ngeen jàppale ci combat bi si ñaan ci baatin ak si zaay delta bi sukk seen kanam di leen ñaan ngir jàppale ci combat bu baax a baax la sama doon seen maa ngi woo ñëpp d'accord acca dem leen yéen ñaar dem leen na ñeneen ñoom dem leen yaa ngi jëf di yooyu di bu dëgër ay kaay